jërë ngeen jëf mbokk internet yi safoo di seetaan site bi di Wassare Société ginnaaw ba ñu leen nuyoo ngeen taaxirlu ñu jukkil leen tiis bi nga xam ne moo xew fale ca Joal benn xale bu am 2 ans la ñu fekk rek mu daal di ñàkk bakkanam ci anam bu doy waar gannaaw mercredi bi nag bu ay 13h jotee ci la ñu nemmeeku rek ne xale boobu nekkul ci biir kër gi waa kër ga nag ànd ci ak njàqare waaye ànd ci ak ñi nga xamante ni moo di dëkkandoo yi ngir ñu wër xale boobu bëgg a xam fan la nekk waaye mbir mi nag fa mu mujjee nekkul lu neex ndax xale boobu rek dañ ko fekk mu ñàkk bakkanam bi ay 18h jotee rek kenn ci dëkkandoo yi moo gis benn oto boo xam ne yàgg na lool ci fi mu taxaw ci la daal di dem rek ngir xool ba mu demee rek ci la gis xale bi ci biir oto boobu waaye dafa fekk xale bi daal di ñàkk bakkanam gannaaw loolu nag yóbbu nañu ko hôpital waaye gisuñu benn cicatrice wala benn gaañu ci xale boobu waaye teewul dinañu def li nga xamante ni moo di autopsie bi ba xam xale boobu ci yan anam la ñàkkee bakkanam police nag moom tamit mu ngi def li nga xamante ni moo di enquête am ba xam fan la wanenti di mujjee ki gëtam dinañu wéy nag di topp li nga xamante ni moo di information bi li fi jot a ruusandi rek ñu jukkil leen ko jërë ngeen jëf ci topp bi ngeen ñuy topp ak taamu bi ngeen ñuy taamu ba beneen yoon incha allah